يا من قال وكان حقا علينا نصر المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Borom Tuubaa ñu fas yéene tàmbali téereb Sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim bi mu tudde dunduk Sëriñ Tuubaa xaadalahullahu maxtaaralahu. Xaadimul Xadiim moo ko doon andi ci waxi wolof, yàlla na ko yàlla sunu borom nangu ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahullahu maxtaaralahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدار العظيم صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ الخديم القائل أدعو إلى الإله بالتوحيد وما رأيت عنه من محيد لله أدعو بالتفقه بلا ميل لغيره وكل خبلا لله أدعو بالتصوف مع مكارم الأخلاق وهو سميع ما اخترت ورضيت له في الحال والمآل أعونك يا معين وبك نستعين. Sëriñ Tuubaa xaadalahullahu maxtaaralahu nee na xaaji diine ñett lañu: imaan, islaam, ihsaan. imaan juróom benn mbir la, islaam juróom la, ihsaan ñaar la. tedd ngay jikko fukk la ci andi yu matale lool. bu na xoolee sëriñ bi li muy digle lépp moo ci gën a nekk ñëpp. sëriñ bi àgg na ci boroomam bay wax ak moom, di jëflanteeg moom mu koy digal di ko tere. loolu nag yonent yi yëpp alayhimu salaatu wassalaam weesuwuñu ko wala yëgguñu fa. wali yahab tawxiida kulli mursali wa kulli saaxibin wa qatti asili lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badiici ajaban lil kawni. ba àdduna sosoo ba léegi kenn mësuta dégg ku dëkkaaleeg yàlla tabaaraka wa taala ci kenn ku dul moom. képp kuy dëkkaaleeg boroomam nag day fekk mu matal àqi boroomam sëkk, waral ci moom mboolem lu war, dàq ci moom mboolem lu jomb, daganal ci moom mboolem lu dagan. dababtu li gayrillaahi maa lam yaliq bihi wa dabba li gayri dëhra mawlaaya xussadi. sëriñ bi àggoon na ci wéetal boroomam fu kenn musta yegg. lépp lu mu gis wala mu dégg ko ci boroomam la koy delloo. huwa alladi lam ara gayrahu wala araahu fi cheyin hada wana wala. mas naa dégg ku naan bu lëg lekkee aloom na ko sante coy. mu ne loolu wax ju yàqu la, ndax coy lëg tax ko woon a jóg. karatol doom ba kay la war a sant. liyan qaada an jaabun yafuruuna bil muna wa maaqani an shukri mawlaaya asbaab. bu nu xoolee mboolem mbindam yi ak i jëfam ak i waxam dañuy gis ne wéetal boroomam moo di li gën a doon ak jubloom. kasbiya tawxiidun wa madxun linnabi alayhi taslima gafuril muznibi. li muy bind itam bu nu xoolee day mel ne day firiku ci moom, ndax nee na wa wajaba al imaanu anna al athara li rabbina wala yakunu lil wara laysa yakunu fi jamii al alamin muassirun fi asarin ma zal yaxin. bu nu xoolee wala nu gëstu dañuy gis ne toog naag gaynde te defu ko dara. julli na itam ci am ndox te labul. aw nag itam riir na wut si ko ba mu ñëwee ba jub ko naaw jéggi ko. naka noonu fital nañu ko taxul ñu jam ko. naka noonu jox nañu ko posen boo xam ne benn garaam ci moom mooy rey aw ñay mu naan ko ci kafe lu mat 1000 garaam. yi yëpp li muy leeral moo di mbindee fi ak mbir yi defuñu seen borom mooy def. zintu lidil kalaami ahsana kutub xabilaha wa bi yufassirul kutub. am na itam loo xam ne képp kuy am murit war na koy jéem a ràññee di ko jéem a xam, moo di sëriñ bi dañuy xamal boroomam akuk màggam akuk wéetam ngir nu man koo màggal di ko wéetal. nee nañu itam sunu borom dara waru ko lu mbir rëy rëy def ko ak bàyyi ko ñooyam ci moom. loolu itam leer na lool ci may sëriñ bi ak i jagleelam. baana lana jawaazu fi'lil mumkini wa tarki fii mu'til muraadi bikuni. sëriñ bi xaadalahullahu maxtaaralahu nee na malaaka yi alayhimu salaam sopp nañu ko ba mu gënal leen seen bopp.
dañu koy liggéeyal itam malaaka yi nag alayhimu salaam dañu leen a war a gëm di leen wekk di leen màggal sëriñ bi moom bu demee ba ñu koy màggal ñoom malaaka yi di ko wekk li muy tegtale moo di amul lenn lu ko war ci ñoom lu mu mëtalul ki nekk am murit nag li ko war moo di mu gëm ne malaaka yi am nañu doonte gisu leen ñoo gën a bari itam mbindeef yi yu gis lool ndax fukkite nañu leen ci misaal ñoom ñëpp sëriñ bi nee na buy bind dañuy sàbbaal ngir màggal ak a yéemu ci li muy bind ida katabtu htazza arshul maliki wa htazza bi tasbihi kullu malaki nee na itam képp ku ko bëgg a def lu ko neexul malaaka yi alayhimu salaam ñoo koy jeñ dafaatil amlaaku kulla man araad ma saa ani wa bi yujaddadul maraad nee na itam dañ koy liggéeyal wahab li man qadamani ihsaana malakanaw masturanaw insaana sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu sunu borom da koo def muy kenn ku mel ne yonent yépp alayhimu salaatu wassalaam wali yahab kaw ni ka kulli mursali wañal xuruufi ka fiaali rusuli ay mbindam itam dañuy jubal ñëpp di leen teg ci aw yoon wa sunu borom gërëm yonent yi nag alayhimu salaatu wassalaam ndegem gisuñu leen li nu war moo di jàpp ci kii mel ne ñoom ñëpp di ko wormaal di ko liggéeyal ànd ak waral ci bépp yonent la war ci moom jombal ci moom la jomb ci moom daganal la dagan ci moom yonent bu ñu tudd nu wax ne alayhi salaatu wassalaam téere yi itam dañu leen a war a gëm waaye gis nañu sëriñ bi wax ne xaada li sadri al alimul kutuba bi xarqi aadatin wa xaala liktuba wahab li man yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atanni kutubu awrasani llaahu kitaaballahi wa jumlatal kutbi bi hizbillahi sunu borom boole na téere yépp ci ab dënnam ba noppi di ko binduloo téere yi itam li ñuy bari bari day mel ne seen itte ju njëkk moo di xamle wéetu yàlla tabaraka wa taala ak màggam bu loolu jàllee jaamu ko mboolem téere yi itam dugg nañu ci biir alquran bu nu dégloo yonent yi alquran nettali yépp ku ci ne ba mu ñëwee la mu wax ay nitam moo di jaamu leen yàlla tabaraka wa taala te wéetal ko wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuuxee ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabudun sëriñ bi moom nee na ay mbindam mboolem jaamu yàlla yi ñi ngi ci ak leneen te mboolem téere yi loolu la ñuy digle duuna makatibil ibadatu maa tagarrubi kullal madaya jamaa bis pénc itam war na bépp jullit mu gëm ko ak la fay xew lépp sëriñ bi nag may nanu lool ak wóolu ca bis booba ndax dañuy nettali la fay xew bu nu fa yeggee ida li rabbi anatil wujuhu fa lil jinaani minhu lii tawjihu walaani al abraaru fi uxraaya wan xoodali binantiha qiraaya sabaqtu gayriya ila al jinaani xabla al qiyaamati ma amtinaani ndegem moom dañuy xibaar la fay xew daa mel ne li nu war moo di topp ci moom lu mun wax nu def ko te xam ne li muy wax foofu rekk moo di la am biral na lool nag ci ay waxam ne jege na lool ba daanaka dara xëju fi am na ku doon sàkku ci moom defal ko ab tabax mu ne ko ndax loolu xañ na ci àdduna nee na itam lu baax rekk moo fay jariñ ak ànd ak moom yii yépp danañu ko gis ci ay mbindam ak i waxam dogal bi warees na koo gëm xam ne sunu borom dogal na lépp wutal leen ay àpp yu ñuy xew sëriñ bi nag nee na lépp lu mu bëgg sunu borom dogal ko yaa man bi tabsiriya tujuril xadara shi'tu alladi shaa al ilahu wal ilah yashaa'u ma shi'tu bila durrin wala wa kullu ma aradtuhu min kan faal ndegem moom sunu borom lu mu bëgg mu dogal ko te moom it du bëgg lenn lu sunu borom dogalul war nanu nun ay muridam ak képp ku bëgg a jariñu ñuy topp ay bëgg-bëggam am na naar bu masa wax ci jaawartu ku ko mokkal di su ko laaj ci bàmmeel mu ne ko insha allahu sëriñ bi ne ko sha allahu ci lii lañu déggee bu wér ne lépp lu muy ñaan ci ay mbindam lu am la ba noppi wax laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ci aw làmmiñ wenn yoon bokk na ci ponke lislaam sëriñ bi moom nee na léppam day wax baat boobu nee na itam ak leeram moo di loolu daw iya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu nee na itam sunu borom def na mbóoti baat boobu ci ay mbindam ilaa tawaali fii yaxuudullahu asraara laa ilaha illa allahu daa mel na baat bi li muy firi moo di wéetal yàlla tabaraka wa taala ak topp ab yonenteem te sëriñ bi moom mi ngi tudde boppam abdullahi xaadimu rasul
julli juróom gisuñu kenn ku leen gën a màggal gën leen a fonk Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ndax ba leen sunu borom farataalee ba tey gisuñu kuy sànni ab deram ci digg ak géej ngir di leen taxawal mësuñu koo dégg itam te noo ngi rafet njort itam ne duutu am li gën a rëy ci musiba yi moo di dee koo xam ne ragaloo ko ngir sa borom leneen waxi nopp weeru koor te moo di ramadaan gisuñu ku ko gën a mën a màggal ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu gisuñu itam ku ko gën a sopp ci moom inni uhibbuka hubba zaati za talabin min maliki fiika isaadan bila awadi bu dee teru day wax ak moom ni muy waxee jëmm yi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi bu dee waaja mat itam noonu shahra siyaami sir li rabbi samadi arrafici sama bi gayri amadi sir za qufulin li rabbin la sharika lahu fi lmulki walhamdi rabbil jinni wal bashari képp ku wóorul ci weer wi du la def loo dara melaw sëriñ bi ci weer wi war naa tax nun muridi nu koy màggal sunu kem kàttan joxe moom daa mel ne mooy li nga xam ne moo taxoon a ñëw sëriñ bi ci àdduna bis bu set day joxe lu bari lool ba ñëpp di ko yëm li muy joxe ci waxtu wu nekk gàcceel na lool adaka am na ku mu mas a wax ci ay doomam loo am joxe ko man mii ci loolu laa nekk añ màkka sëriñ bi bëggoon na ko lool ci ak dundam ci zahir waaye jamono yi mu koy bëgg la mel ne ku nekk ci tubaab yi ba ci ak mujjam ci zahir kon loolu ngànt la wa huwa alladi iqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal xalbi zawaaru xajji bi xalbi taqabbal wakfini xataan wal tamhu shayni wa kammil nii bi ma zaana képp ku nekk am murit boo déggee sëriñ bi ni muy mettilloo ak ñàkk demam siyaar yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak te nga man ko te mboolem yi ci wax war ngaa dem te xam ne farata la ci farata yi sëriñ bi nag boroomam mujj na may na ko mboolem la ñuy wuti foofa fekk si ko nee na itam uxaatibuhu bil madihi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazuru day siyaare yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka fu mu mën a nekk mel ne ku dëkkaale moom laazamtu rasulallahi ila axirihi salli salaatan lii tukawwinul muna li yataxuudu arafatin wa mina nee na itam sunu borom bind na ne kaaba ga malaaka yi alayhimu salaam danañ ko yëkkati andi ko tuuba ila axirihi ihsaan moo di jaamu yàlla tabaraka wa taala ba mel ne yaa ngi koy gis boo ko gisul nga xam ne mi ngi lay gis al mushahadatu al muraqaba sëriñ bi moom nee na boroomam ab xaritam la ab soppeem la te dëkkaaleeg moom di wax ak moom te daa dëkkaaleeg moom di wax ak moom kon mel na ne yegg na fi ab jaam mën a yam ci boroomam képp ku ànd ak moom war ngay jéem a teewlu sunu borom ci lépp looy def te mu tudd ak jaamu yàlla tabaraka wa taala ba mel ne yaa ngi koy gis boo ko mënul ngay bàyyi xel ne mi ngi lay gis sëriñ bi am na lu mat fukk yu mu nuy digal ci tedd ngay jikko yooyee yépp lu ci nekk àgg na ca fu kenn mënut a yegg waaye li nu war moo di ci jéem sunu kem kàttan bu dee xam-xam nee na allamani ma kaana xabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi allamani llahu al alim ila axiri allamtani al xayba ila axiri wa jahilan ahdi wa daa ulumi yuqarribu taali fi al ulum allati naat an innaasi mud anhum fuaadi bihi afa bu dee kersa moo di rusa def loo xam ne